xam nga man damay wax ne Maimouna Ndour Faye war naa fàttaliwaat Yérim émission bi quoi waaw mu wax ko ne ko émission bi MNF bi tuddul mën a fen quoi waaw maanaam MNF bi Maimouna Ndour Faye mooy émission bi quoi M bi may N bi Ndour F bi Faye Yérim nag dafa gis MNF bi rek yaakaar ne mën a fen la émission bi signifié moo tax du ci wax dëgg quoi gis naa ko mu naan ko non damay joxe ay cours Université de Lyon waxul dëgg waxul dëgg Yérim mi ngi jóge Sénégal Yérim mi ngi jóge Sénégal jouru match Sénégal Côte d'Ivoire une partie ci match bi sax mi ngi ko seetaane aéroport Dakar wàcc Paris jaarul sax appartement bi mu am 20e fi mu jaar parce que dafa yàkkamti woon dem ci doom yi bi muy jógee fii jógeewu fi parce que day joxe ci cours daf fi jógee parce que ay doomam ñoo nekk Lyon ay doom voilà lay seeti ak njabootam ñoo fa nekk benn doom bi sax temps yi mi ngi Nigéria di def stage ci doom yi la nekk su waxoon damaa joxe cours ci école de commerce de Lyon waaw école commerce de Lyon yow loolu cours bi foofu la maa ko xam cours bi foofu la yow da ngay gëstu Yérim waaw non moom kay cours bi mu joxe école de commerce de Lyon la waroon a wax mais xam nga yow xam nga université ak école tamit bokkuñu kii jàngale école ak kii jàngale université bokkuñu mi ngi mel ne ngay jàngale IAM bëgg na ci université laay jàngale IAM ak école boobu ñoo tolloo quoi du université Yérim na wax loolu mu leer moo gën muy nekk naan ay université bi laa jàngaleeg lu ma xamul loolu dama ko koy wax rek pour mu xam que ne nit ñi mënoo fee wax lu xamul quoi loo xëy laxas bu ngoonee mën nañ koo làqar ci ñun d'accord